mitti na lool tribune yéene kaa ne musiba mbaaba ku may moo am ca Palmarin benn accident boo xam ne lakk la lu toll ak ñetti ci ay doomu aadama ñoo ca dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la ca sali la am tam ay gaañu-gaañu yu mitti sax démb ci suba daal ay booru 6 heures du matin 51 minutes waaw sapeur pompier yi ci lañ leen woo de yéene kaa gi ne lakk googe monsieur Tavares ak jabaram ak seen bébé bu am atu yàlla la rey allahu akbar libération yéene kaa ne moo tax kër gérant ba daal dinañ koy téye surtout ana ñetti doomu aadama ñoo ca faatu laa la wax accident Moustapha Guirassy bi tribune yéene kaay nee na bu dee moom rëcc na waaw chauffeur am ba day mujj naa faatu allahu akbar box boobu li ne accident Moustapha Guirassy boobee ma nga am ca diggante Kédougou ak Tambacounda chauffeur ba da caa mujj ñàkk ba kanam te jamono joo xam ne nag tali baa ngi continuer ray corona gi tam ma ngay ray 24 heures yéene kaay ne waa delta bi de mbaadu dafa am yoo xam ne dañ koo bëgg a wutuwaa tamit bu leen fàtte inondation yi tamit ray na de gis nga wàllum inondation yooyee waaw am na ci ay punkal yoo xam ne seen tur ma nga ca table inspection générale d'état laa la wax xanaa xamoo ne ñu bëree bëri danañ leen ndax wàllum inondation yi waaw yéene kaa gi ne parce que Sénégal yi ci boppam li ñuy laajte mooy seen milliards yi fan la ñu dugg ana xaalis bi nguur gi ci boppam kon ma ngay wër nag xaalisam boobee parce que ay téeméer ci ay milliards ñoo ni may ci inondation yi waaw waaye dund ko seer ga nag 24 heures yéene kaa ne doxu ñaxtu bi nga xam ne doon nañ ko amal démb ca Géejawaay ngir dund ko seer ga Guy Marius Sagna Papis Ngim Fallou Diagne waaw police su Géejawaay ba ca boppam kon dalee na toroxal door leen brutaliser leen ba nuppi daal di leen kidnappé way Samba waaw ginnaaw bañ leen teree nag doxu ñaxtu boo xam ni police ba teguñu ko fenn laa la wax yéene kaa gi ne léegi day délégué de quartier yi waaw ñoom lañ jox nag ndigal ñuy contrôler waay njëgi ci bitik yi waaw doxu ñaxtu ba dee dañ leen koo tere politiciens yi day ña ngay dox nag wutale élection locale ya Abdoulaye Baldé ci la solo yéene kaay waaw nee nañu ànd ak Macky Sall bu ñu booloo nekk benn daal danañu gagné élection locale yi de tribune yéene kaay ne organisation yi nga xam ne ñoo nekk ca douane Pikine day nee nañu Abdoulaye Timbo mooy seen candidat waaw association délégué de quartier ya imaamu Pikine ya fédération handicapé ya chambre de métier bu Pikine ba jàngalekatu alxuraan ya communication traditionnelle ba ca club handisport ñooñee daal nee nañu Abdoulaye Timbo na ama deuxième mandat ba soli ne ñetti bolok daal ñoo taxaw fas yéene jàkkaarloo ak waa kër Macky Sall ci élection locale ya waaye ne ku ci nekk yaakaar na yaa ko yor looloo yàq opposition bi ba pare moo leen di néewal doole gis nga 2009 Ousmane Tanor Dieng Moustapha Niasse ak Macky Sall ñu mu àndaloon waaw dañoo jël détail yooyee te ko fële te xam ne booloo ba mënta ñàkk Pape Sarr LD Debout nee na tasaaroo bi am ci opposition bi lée stratégie la boo xam ne day yàq nañ ko di gâché stratégique di def yëfu xale ci mbirum politique comme gone guy doog a judd Momar Jong ci Yewwi Askan Wi ak parti démocratique sénégalais waaw nee na mais opposition bi booloo nekk benn mais loolee mënta ne waaye nag jàpp naa ne coalition PDS bi moo àndal waaw ñoo ëpp doole de te moo gën a yeeyu maanaam même bu dee sax Sonko moom Ousmane waaw nañ ko nangul ne am na buzz nag Sonko moom am na buzz sursaane waaye xëccoo mairie ba ca Ndar Mansour Faye nee ma soro mi ngi ci danger de mar d'Italie parce que Mary Teuw Niane ak Ahmed Fall Braya nee nañ duñ jàppale Mansour Faye Cheikh Bamba Dièye Déthié Fall Abba Mbaye ñetti politique yoo xam ne ngir benn photo yi PDS Mayoro Faye ngay buuxan noona li ñey day Barthélémy Dias ak leen di piis de waaye moom Barthélémy Dias moomee waaw ci lu jëm ci wàllum Yewwi Askan Wi parti démocratique sénégalais man de lu ne def naa ko ngir jiyee Bougane Gueye Dany ak sama xarit bi di Thierno Bocoum président Abdoulaye Wade nag maa ngi koy encouragé li may xamal ñëpp benn adversaire la ñu am mooy président Macky Sall point man Barthélémy Dias nag jàpp naa ne gis nga Abdoulaye Wade mii su doon moom dong mooy dogal du ñu exfilé ndi ko coro Sarr du ma ci sori nag dama ne Abdoulaye Wade dogalul est-ce que nekkul ne Karim Wade mooy dogal Barthélémy Dias ne atu politique bi daal bu dee dañ caa bëgg a bokk na nga xam ne xeex bi Sénégal gii la ci Sénégal gii ngay ne di xeex fii ci biir Sénégal man Barthélémy Dias maa ko wax di jëlee fi kon Macky Sall gañe ko day Barthélémy Dias joxe na solution ba de Barthélémy nee na joxante loxo dong la amul compliqué joxante loxo rek évidence Sénégal ne candidature yu bari ya nga xam ne nag ma nga bari lool jaxasoo ca Golf Sud nee na Fatmata Tall waaw nee na yeneen candidat yi kaay leen ñu primaire kaay leen ñu def élection suñu biir loolu de xanaa mooy ko wóolu sa ndigg jógal yëngu nee na daa xam ne parti bi yëpp moom lañu àndal di waaw dama ne la force Benno Bokk Yaakaar yëpp nee na Fatmata Tall lañu àndal mooy coordonnateur des sages Mamadou Wuri Diallo coordonnateur des cadres Golf Cheikh Mbeng coordonnateur des jeunes coalition Benno Bokk Yaakaar Moussa Tine nee na Fatmata Tall nee na man daal lenn rek laay ñaan parti bi mooy na sukkandiku ci base bi rek Mame Thierno Birahim Ndiaye candidat mairie Grand Dakar ci yéene kaay gi waaw nee na Grand Dakar gi am na yenn ci ay politiciens yoo xam ne day leer na leen ne pour ñu gagner il faut ñu dem indi ay électeurs yoo xam ne dëkkuñu Grand Dakar transfert d'électeurs yi la réew mi quotidien ne trafic passeport diplomatique yi waaw mbir mi du ñaari député de ndekete ñetteelu député am na ca ar di Italie la ilaha illallah le soleil yéene kaa ne assemblée nationale day pare na ngir lalli malaanu kii rangeewu député yi nga xam ne dañ leen caa tudd allahu akbar l'observateur ne gis nga oote
ak NC ñaari xale yu jigéen lañ ndekete ña nga ci digg mbir ma trafic passeport yi waaw ñoom ñaar ñooñee nga xam ne caaji kon dee leen lor seeni ndaje ak député Mamadou Sall ak xaalis bu bëri bi waaw ootee nee na gis nga député Mamadou Sall digoon na ma sax ab titre de séjour portugais la ilaha illallah NC beneen xale bu jigéen ba waaw nee na tey ma expliqué leen nag nan lañ ma joxe acte de mariage ngir passeport yi libération yi nekkaa ne waa di day pare nañ seen enquête ba de Kilifeu ak Simon ak Thier tey lañ leen di defeere Walfadjri ne waa Y'en a marre day mbir mi doy na waar lool tribune yéene kaa ne doy na waar de ci activiste yi jàpp nañ Simon ak Kilifeu démb ñu jàppaat Guy Marius Sagna Babacar Diop FDS Gelewaar ci réew mi quotidien waaw nee na gis ne buñ tegoon raayo boo xam ne ay naxaate dóor cinéma ci wàllum économie le prix Nobel de la fiction économique Macky Sall moo koy gagné lii maa leen ko wax crise yi yéene kaa ne kunun day Omar Gueye mooy borom de maa la ko wax last Yewwi Askan Wi day waaw organisation ak feuille de route ba ni ñu fas yéene tànn candidat yi maanaam maire ci gox goxaan yi représentativité lañ wax de ku ëpp mbooloo ëpp doole ci gox yaay jiite l'observateur ne grand parti day amal nañ seen assemblée générale ba day waaye président Alhaji Malick Gakou la mu wax daal mooy Macky moom jeexal na Aliou Sall kasi président grand parti yamu ca day parce que Alhaji Malick Gakou nee na coalition yi day am na yaakaar ne sénégalais yi Yewwi Askan Wi la ñuy votel critique yéene kaay ne gis nga am na ci ay ministres yoo xam ne ci élection locale yi buñ leen gagné mooy Macky Sall dàq na leen seen bakkan nañ ci xottu gerte de mooy Amadou Hott Ndeye Saly Dieng Diop Abdou Karim Sall Dame Diop Mamadou Talla mooy Sarr maa la ko waaye gis nga ministre yi ak lu ñu leen dàq bu ñuy dem daal bu ñu fàtte suñ pétrole bi rek déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara laata ba ñu nuyoo dañu koy door Coupe CAF jàmbaar moom dafa gagné ba noppi jàll ci lii des ci compétition bi. waaw nit ki nag démb la woon foofu ci stade la jox bu Thiès jàmbaar bu Saly jëm nag ci coupe bu CAF moom nag moo daan équipe bu Wakria AC bu Guinée bii la ñetti bal ci dara bi la nag jogante manche aller rek la woon amul retour ndax li ko waral mooy situation socio-économique bu am foofu ca Guinée ba tax na nag confédération africaine bu football jëloon nag boobule disposition ngir nag xamal ni boobule nag jongante manche aller rek lay am ba tax na jàmbaar nag moom mujj nag am ndam li kon nag jàll na ca ñaareelu tour ya ngir nag xool na lay def ba intégré lu jëm ci phase de poule yi ñoom équipe bu jàmbaar sax dinañ laale ak Enyimba FC jëm ci ñaareelu tour coupe bu CAF. ayca Ligue des champions Teungueth FC moom dafa chuté à domicile gannaaw ba mu doon jongante ASEC Mimosas. waaw loolu nag samedi la woon samedi bi foofu ci stade Lat Dior bu Thiès jëm nag ca Ligue africaine des champions Teungueth FC moom nag dafa nërmeelu benn bal ci dara ci kanamu équipe ivoirienne bi di ASEC Mimosa kon nag Teungueth faaw nag mu am ndam ci manche retour bi foofu ca Côte d'Ivoire ni ki nag dimanche bu mujjee nag accédé lu jëm ci wàllum phase de poule yi comme ni mu ko defee woon rek ci saison bi ñu weesu waaye nag ñu sukkandiku ci ki leen tàggat di Youssouf Dabo en tout cas gëm na ni daal Teungueth war na moo nekk nag am taxawaay googule foofu ca Abidjan ñëw teewlu ko ak mbaytaal xuma défaite la boo xamante ni du lu ñu espéré woon résultat bi mi ngi fi li si nekk mooy analyser situation bi xool match bi dans sa globalité bañ ko jàngal rek si benn côté koy xool dans sa globalité xool points yi nga xamante ni doxoon na ñu gën a améliorer points yooyu pour que ñu mën a nekk dans les meilleures conditions psychologiques pour def le déplacement à Abidjan. Ça n'a pas été facile pour ñoom aujourd'hui le match d'aujourd'hui mais malgré ça gagné nañu donc ñun aussi on sait que ça sera pas facile fële à Abidjan mais on a cette capacité d'aller gagner là-bas il faut que ñu gëm ko il faut que ñu continuer liggéey parce que le football aussi du wax. ñu desandi ba tey ci wàllu football ak nag championnat d'Afrique Sénégal am ndam ci kanamu Kenya waaye jongante muuma yi la. waaw loolu nag mooy équipe nationale bu suuf bu Sénégal waxtu wi nag ñoo ngi foofu ca Kenya ngir nag participer ci première édition Coupe d'Afrique des Nations ñu jagle leen ko Sénégal nag moom am ndam ci nag pays hôte bi di Kenya ñetti bal ci benn kii nag di Arona Seck moom moo amal ab doublé ak kii di Khadim Baro moom moo dugal nag ab but ci boobule compétition seen ñaareel jongante sax jàppal ne Sénégal ni ki tey kon bu nag 15h30 jotee si nañu fas yéene laale ak ñii di waa Mali dañ ciy teewlu Abdoul Aziz Kébé mu leen di tàggat.
match bi tàmbalee ñaar fukki minutes après ci la donc waa Kenya dugal bit bañ ci tëgee si donc juróom-ñaari simili ci la si Arona Seck alias Papa Seck moom tamit vraiment dugal fi bit bu rëy avec son pied faible ñeent fukki minutes donc ak ñeent aussi donc ci la même ci Arona Seck la créé donc benn pénalité bi nga xamante ni donc Khadim Maron ko mujj dugal 32e minute encore Papa Seck dikkaat vraiment donc dugal ñu vraiment ñetteelu bit bi libéré équipe bi donc libéré Sénégal gi fi ñu toll nii nag ñu ngi waajal sunu match bi nga xamante ni moom la ñu war a football ak sunu dëkkandoo yi waa Mali yi donc bu 3h jotee ba tegal donc fanweeri simili donc ci la ñu war a tàmbale donc match boobu donc di ñaan yàlla di ñaan aussi vraiment dëkk bi aussi continue yu ñaanal parce que xale yi aussi donc def vraiment donc match bu mel nii bi ñu def donc contre Kenya. Huitième de finale phase nationale programme bi tey jii si altine ji lu muy joxe. waaw kon nag tey lañ koy wëyal foofu ci nag Thiès bi nga xam ne moo dal la boobule compétition Thiès Stade Maniang Soumaré 15h nag Jàmbu Gum bu Fatick ak Ñoominka bu Fatick la ku mu doon nekk ab duel Fatick waa foofu Thiès Stade Maniang Soumaré bu 15h jotee 17h nag defar R100 bu Thiès ak Guy Benn bu Ndakaaru la ca terrain champ de course ak 15h kon dinañ am Jokko bu Tambacounda. ak équipe bu Ndargu Ndaw bu Tëngéej 17h nag dëkkandoo bu Louga ak avenir bu Taïba Ndiaye la bu avenir Taïba Ndiaye bu Thiès kon ñu jàpp nag Union Albury Real Manko Payrisak ak Ngalam ñoom jot nañu nag qualifié jëm ci yooyu le à quart de finale kon maa mbay li ma fa gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram ñu joxante dig daje rek ci 8h 12h ak Birame Ndiaye Touré 13h ak El Hadji Mouhamadou Mansour Diop